waaye maa ngi leen wut ci seen baay bu baax waaye àjjana balaa mu saa wax maay wax Abdou Diouf am fu mu ko teg seen yaay bu baax da dem àjjana ngeen am yar am jàngi ñu dox la Balla Gaye dox waaye am sopp am nga ko bañ te yaa ngi bëgg sëy ba tey déplacé ko te jigéen di woon nam bañ
lii xew nag xewul tey lii xewul boobu nii ngeen toog laaye jeeg bi ci ne bu la neexee nga ni péega ci jël tubaarkàlla jeeg bi nga xam ne bi la toogee ba tey jubóo bu di bàcc li sempre surtout ba door beeg su lay bi yoon wu la neex ngay jaar ki say ak Balla Gaye te puusul paasul barke yonent bi Siri Balla lay way way la leen ma bule sama jigéen baal Siri Balla lay way première dame di nga toogee ba tey jubóo sunu jabar jaan xol seetul na paan buy bëgg du tàggoo Siri Balla lay way doomi gàllankoor ngay doon lu mën a ñaaw bu di bàccilee bu la jiit du jiite beneen mooy nekk sama diggante moom ku la xam nga xam keneen Siri Balla sama jigéen baal bu di bàccilee laay way na leen ma yaay Aziz Njaay bu ndaw buri sama waaj borom dëgg baax bariwul sama xarit baay yàgg nga ma jàppale di ma defal lu baax muy fàtte te bu baaxoo sama waaj sa ànneeg sama waaj ba tey dara musul ñaaw ba tey way na leen ma Siri bu Balla Gaye dem Siri bu ay sama waaje fonk naa la naari góor yi takk nañu leen ku man waral ku manul tee yaa toog coow li àtte leen liggéey
xoolal